أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñi ngi sant yàlla mi nga xamee ni moo yar yonentam ci jikko ju kawe ju rafet yar ko ci lewet yar ko ci teraanga yonent boobu it di Seydina Muhammad delloo njukkal yàlla subhanahu wa taala wane ni yàlla ko yar te ni mu ko yare rafet na mu ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla ma yaral boppam te ni ma yare rafet na mbokki jullit yi xam ngeen ni xutba ajjuma ji paase doon nañ waxtaan ci xale yi ak grandes vacances naka la tegoo ci loosu wéyjur yi responsabilité yi profito occasion pour dugal leen ci daara yi daaray alquran yi ginnaaw bi nga xamee ni def nañ juróom-ñeenti weer yoo xam ni ñu ngi ko jagleel école français ñetti weer yi nga xam ni moom la ñuy war a feetu nga xam ni soo ko nattee ci dundu doomu aadama bi du dara waxtaan nañ waajur bi ban taxawaay la war a taxaw ci doomam xanaa lu mu bon bon ñetti weer yooyu boobu mu may ko ci islaam kooku waxtaanee nañ ko ci xutba bi passé yaatal nañ ci suñ xutba tey dañ koy jëmale ci façon bi nga xamee ni moom la waajur bi war a yare doomam waajur li ko islaam joxoñ waxtaan kook moom mooy def ni waajur bi yow laa wax yow waajur maa ngi lay dànkaafu fexeel ba sauver sa bopp ci safaraw jahannam ku fa dugg rëccu de yow mii waajur defal loo mun ba ëllëg bul dugg ci nga mucc ci safaraw jahannam loolu la yàlla subhanahu wa taala wax waajur bi ni ko sangul balaa ngaa sang kenn waaye soo demee ba nga xam ni def nga loo xam ni yow xam nga ni war ngaa mën a mucc ci safara yàlla subhanahu wa taala nee na gestul sa njaboot mu dugal sa doom dugal sa jabar dugal sa sët dugal sa jarbaat yàlla nee na gis nga ñii la wër tudd njaboot fexeel ba ni nga góorgóorloo ba yaakaar ni di nga mucc ci safara góorgóorlu ci ñoom ba ñoom itam bis boo texee mucc ci safara ñoom itam ñu texee mucc ci safara yàlla subhanahu wa taala ni gis nga safaraw àddina soo bëggee mu jëf-jëf yi danga ciy sotti matt moo koy tax a jëf-jëf yi waaye safaraw àllaaxira la koy tax di jëf-jëf yi mooy sàggante boo amoon nee na nit ñi ñooy matt safara ak istati yi nga xam ne moom lañ tabaxoon di ko jaamu ñaari yooyu la ñuy xam be safara kon su fekkee safaraw àddina matt a koy xamb yàlla nee na yéen nit ñi xam leen ni safaraw alaaxira ay nit a koy xamb matt yi ay nit lañ te métti na kon yàlla subhanahu wa taala nee na maa ngi leen di bàyyi looloo xel balaa ngeen a dem fexe leen ba bu leen nekk mattu safara ëllëg loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci suuratu tahrim ci juróom-benneelu aaya yàlla subhanahu wa taala ne yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara alayha malaa'ika gilaasun shidaad laa ya'suuna allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun
yàlla subhanahu wa taala nee na yaa ayyuha allazina amanu man ñi ni gëm nañ ñoom laay waxal de qu anfusakum sauvé leen seen bopp wa ahlikum sauvé leen seeni njaboot naaran safara soo xam ne waquuduha annaasu wal xijaara lañ koy xambe ay nit la ak ay xërëm yuñ tabaxoon doon ko jaamu yàlla subhanahu wa taala nee na du ngeen ma fa gis su may malaaka yu am doole laa leen di booleel malaaka yoo xam ne mun leen rëcc ci benn côté alayha malaikatun xilaazun shidaat ñu soxor te bëri doole laa yaasuuna allaha ma amaruhum li leen yàlla wax la ñuy def duñ ko mooy wa yafaluuna maa yumaruun duñ mosa mooy yàlla te li leen yàlla wax te yàlla nee na leen ñii bu leen ci bàyyi kenn xam ba leen ci biir safara parce que dama waxoon dégluwuñ ma ni kon yoon wi nga xamee ni doomu aadama ci la war a sauver njabootam ci safara jahannam yii ci la bu njëkk bi pour nga sauver ko ba ëllëg du dugg safara il faut nga jàngal ko diine islam te itam su fekkee yaa ngi pratique ji nga téye ci loxoom ànd ak moom loolu la yàlla wax subhanahu wa taala bul ñëw mukk jumaa bàyyi sa waxambaane sa taaw sa ki topp sa taaw ki toppat sa taaw nga bàyyi leen ci kër ga romb leen ñu war a dem entraînement wala ñu nelaw yow kenn nga ñëw yàlla nee na wax ma loolu de soxlawuma la yow kenn indil sa njaboot ci biir jàkka ji nga gis ne su fekkoon nga xam ne appliqué nañ jëfandikoo nañ li nga xam ne moom la ñuy yàlla oo jëme ci kon jumaa ji wallahi nit du fi xaj suñu xoolee li fi nekk ci ay mag ñu tuddee paa suñu xoolee ñu tuddee ay jeunes suñu xoolee ñu tuddee ay waxambaane yi nga xam ne egguñ ci benn dayo bi ci ñu tuddee jàmm gën 1 jàmm gën 2 ngaraaf li fi nekk ci ay personnes yoo xam ne su fekkee ñëw nañ borom kër bu nekk ci sa loxo njaboot jam am wallaay jumaa ji xat na pour mu recevoir leen waaye ñëw bàyyi sa doom ñëw bàyyi sa sët ñëw bàyyi sa njarbaat yaakaar ni yaa ca nekk juum nga yàlla subhanahu wa taala wax nee na waxuma la yow kenn de wa ahlikum naaran yéen ak seeni njaboot laa ni ngeen yow moytu safar ak seeni njaboot yow nga réussir du tax mukk nga dugg àjjana su fekkee nga xam ne defoo sa warugar ci sa doom waqifuhum innahum mas'uluuna ma lakum la tanaasaroon yàlla nee na lu teewoon ngeen jàppalante yéen ak seen doom yi ba tey soo atmee mu atmee kon arrêté leen ñoom dañoo amel seen doom yi àq parce que ba ñuy dem jumaa yóbbuwuñ leen ba ñuy dem ca jàkka ja yóbbuwuñ leen bañ tolle ci njàng yóbbuwuñ leen ma ni loolu kàddu yàlla la subhanahu wa taala njaboot gi borom kër gu nekk ànd ak ay njabootam ni ko tey jumaa la demal sollu ji tey jumaa la demal sangu ji tey jumaa la nañ dem kenn ku nekk gàddu ñaari njabootam wala ñetti njabootam ma ne jumaa ji tuuti na pour recevoir leen li fi nekk ci ay kër li fi nekk ci ay doom li fi nekk ci ay sët li fi nekk ci ay jarbaat nga ñëw bàyyi leen ñu nekk ci terrain bi di football nekk ca taatu mango ga di attaaya nga romb leen yaakaar ni sa responsabilité ñoom ñoo ko gàddu juum nga jumaa ji waruñu fee xaj kuuru jumaa ji waruñu fee xaj kon suñ fi xajee ana ñun ak kàddu yàlla bi subhanahu wa taala même ñuy oo naan nañ sauver suñu bopp ak suñu njaboot bokk na ci système bi nga xamee ni façon bi nga xam ne moom lañu war a yare suñuy doom ba duñ dugg safara ñu jàngal leen lan mooy musiba bi nekk ci bokkaaleek yàlla subhanahu wa taala gis nga bokkaaleek yàlla jar na sànni loo am jaay ko def ko xaalis dem ci nit fay ko mu jàngal la lan mooy bokkaaleek yàlla ndax bokkaaleek yàlla sew na te jege na te yàlla subhanahu wa taala nee na ku ko xamul ñoo di ma boole keneen ba dee yàlla subhanahu wa taala nee na kenn mënul tax ma yërëm ko duma ko jéggal dina dugg safara
lii yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci sourate Nisaa soo demee ci ñeent fukkeelu aaya ak juróom-ñett yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax naan inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara isman azima yàlla subhanahu wa taala nee na man yàlla maay wax du ma mës a jéggal koo xam ne mi ngi may booleeg keneen wala leneen lu dul loolu su ma xol attan na ko su fekkee am na xol moom yàlla waaye nga ñëw di ma booleeg keneen yàlla nee na kooku moom xajoowuma ko te nee na képp ko ko def mu ne nga ñëw loo xam ne maa ko moom nga jox ko nit yàlla subhanahu wa taala nee na yaa mën a wax lu dul dëgg nee na inventé nga loo xam ne du dëgg ndax kan ko adressé du dëgg loolu nag yaatu na ci suñu géew bi bari na koo xam ne dafay ñëw lu fekk loo xam ne yàllaa ko moom nga war ko sante yàlla delloo ko yàlla nga fëgg sa dënn ni man la bañ a sant yàlla delloo ko ko waaye nga fëgg sa dënn delloo ko sa bopp wala nga wëlbatiku naan sama liggéeyu ndey la sama yaay ci kër nangam daal di koy delloo sa yaay te fekk yàllaa ko moom yàlla nga ci waroon gërëm wala nga delloo ko sa baay te fekk yàllaa ko moom yàlla nga ci war a gërëm wala nga delloo ko sa sëriñ naan sëriñ bi la te fekk yàllaa ko moom yooyu nga xam ne yaa ngi koy ekkati di ko jox keneen yàlla subhanahu wa taala nee na maa ngi la ciy xaar nee na maa ngi la ciy xaar loolu duma ko toléré li ma moom jox ma ko nga jox keneen lim moom waaye képp koo xam ni mi ngi may boole keneen li nga xam ne maa ko moom nga jox ko keneen li nga xam ne maa ko def nga ne keneen a ko def yàlla subhanahu wa taala nee na du ma la mës a jéggal du ma la mës a jéggal mi ngoog inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi waaye yaxfir maa doona zalika liman yasha yàlla subhanahu wa taala ne wa man yushrik billah ki nga xam ne mi ngi may booleeg leneen faqad iftara isman azima am na bàkkaar boo xam ne kenn mënu koo far kenn mënu koo far kon mbokki jullit yi danger te bi nga xam ne moo nekk ci bokkaale yàlla moom la benn kilifa gu mag xam bu ñuy wax Luqmaan moo tax dafa oo doomam ba mu ñëw ba mu koy yar mu ne ko sama doom am na benn tomb bu nit ñi xeeb waaye moo gën a dangereux àllaaxira mooy fexe ba jël lu yàlla moom nga jox ko nit wala lu yàlla moom nga jox ko leneen mu ne gis nga loolu doom bu ci dugg mukk kooku yàlla du ko jéggale yàlla kàddu gi neex na ko ba mu jël ko dugal ko ci biir alquran Luqmaan moom ak yonent bi ba ñëw na ba faatu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoogul waaye wax ja yàlla daf ko téye ba yonent bi ñëw mu def ko ci biir alquran ñu koy jàng yàlla di wax di nettali la Luqmaan waxoon Luqmaan daf ne yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azimun yaa bunayya ay sama ndoom yaa bunayya ay sama ndoom laa tushrik billah bu la dara tax a bokkaale yàlla ak leneen bul jox mukk cëru yàlla nit bu mu nekk sa doom bu mu nekk sa baay bu mu nekk sa yaay bu mu nekk sa sëriñ bu mu nekk sa kilifa bul mu sa jox cëru yàlla keneen gis nga soo ko defee inna shirka gis nga boole yàlla keneen la zulmun azimun tooñ yi ngay tooñ yàlla yëpp bee ci gën a rëy parce que yi ngay tooñ yàlla yëpp mën na la ko jégal ba mu des moom kon li nga xam ni ci la ñuy taxaw mooy xamle ni nit mënul mucc ci lii ñu tuddee bokkaale ak yàlla te du dafa dem jàngi diine islaam diine islaam moo lay wan lan mooy bokkaale ak lan moo dul bokkaale yow ndax jàng nga ko soo ko jàngee ndax sa doom jàng na ko su fekkee jàngoo ko sa doom jàngoo ko ndax may nga sa doom fu mu ko war a mën a jànge loolu question la li ñuy def ci école nasaraan lu ko ëpp la ñu war a def ci école diine ndax école nasaraan àddina la em
te diine àllaaxira la jëm ak ñun te àddina bii moo ñu xañ dem jàngi diine ji nga xam ni moo ñu war a mën a may ñu xam lu ñuy musal waaye pare wuñ pour jàng ko juróom-ñeenti weer tubaab bee ko moom juróom-ñeenti weer ñetti weer yi nga bëgg a bàyyi xale bi mu dem football yi nga bëgg a bàyyi xale bi ci sagoom doo dem jàkka yóbbaale ko doo dem jumaa yóbbaale ko du ñàkk a julli nga yedd ko doo taxaw ci wetam dama ni xañ nga ko njàng ma loolu ci boppam Luqmaan moo ko wax doom ji loolu moo nekk xutba bu njëkk bi kon yow mi nga xam ne yaa tudd waajur di papa wala ngay maam wala ngay grand frère wala ngay nijaay laajal sa bopp dund àddina bi lu tax dund àllaaxira lu tax ndax li nga jënde àllaaxira jar na ko luñ la laaj ci luy defar sa àddina nga joxe ko xale bi nee na inscription nangam nga joxe ko xale bi nee na fourniture yi suñ ko boolee nangam la nga joxe ko ndekki bi nangam la saag ba nangam la luñ la laaj ci mbirum njàngum nasaraan ba nga joxe ko temps ba nga am yëpp nga jël juróom-ñeenti weer la ca nekk ca temps yëpp nga multiplier ko jox ko ba mu des ñetti weer ci at mi ñun la ngir yàlla dugalal xale bi ci biir diine ji nga joxe juróom-benn téeméer 3000 francs weer 1000 francs laajun la leneen nga ni dafa cher daal di jëlale 3000 francs daara joo dugal sa doom ci vacance bi su ne la weer ñaata du passé 1000 francs xanaa su dul sax yàlla du sax yonent bi waaye nga maslaa nga wàcc sa àq bopp ni ma wàcc suma jaan ba ëllëg suma yàlla di laaj ma ne ko ñetti weer yi dugaloon naa ci suma doom waaye négligé ko oyofal soo xale ba jàngee sa yoon soo xale ba jàngiwul sa yoon loolu lu ñu war a taxaw la wax naa ko fi waxaat ko fi dinaa ko waxaate yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waylun li awlaadi axiri zamani min abaihim qiila ya rasulallah min abaihim almuminin qaala laa min abaihim almushrikin qaala laa min abaihim almuminin laa yuallimunahum shay'an min alquran wa ida taallama awlaaduhum marru wa radaw anhum ardan yasiran min addunya fa ana minhum bari'un wa hum minni buraa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla may wan mujjug jamono am na jamono juy ñëw way jur ya rey nañ xale ya alko nañ talatuñ julli talatuñ or talatuñ jàkka talatuñ jumaa talatuñ islaam te seen bàyyi yee leen ko teg seen bàyyi ñoo leen négligé ba tax ñoom xamatuñ luy valeur yu islam xamuñ luy islam seen dund boolewuñ ci islam dem di dund ci islam sax dañu jàpp ne tardement la te seen bàyyee leen ko teg saxaaba yi toogoon ci yonent bi ne ko xanaa ñooñu seen bàyyi ay yéefar lañ yonent bi ne leen déedéet pourtant ay jullit lañ waaye seen bàyyi dañ leen nanguwul woon jàngal alquran nanguwul leen dugal ci daaray alquran ñu jàng te am na ci xale yoo xam ne dañuy volontaire sax bëgg a dem jàngi alquran waaye seen bàyyi dañuy du mooy tànqamlu duñ leen jox fulla duñ leen jox fayda daal di tànqamlu saaba yi ne lu tax bàyyi di tànqamlu doom yi mu ne war a daw anhum ardan yasiran min ad-dunya dafa am poñetu àddina dafa am poñetu àddina mooy lu demee ne kii dafa am poste bu ñuy xaar ci ñoom dafa am fonction bu ñuy xaar ci ñoom dafa am diplôme bu ñuy xaar ci moom
boo xam ne dafay war a defar seen àddina ñu ragal ni suñ duggee ci mbirum alxuraan daf leen di tardeel. ñaata jullit ñoo feesal seen doom yi ci école chrétien yi da ca joxe xaalis bu dul jeex pour mun a ñu favoriser leen. ñaata léegi loolu nga multiplier su fekkee xaaj nañ ko téeméer ñaata nga ci jukki ca su fekkee junni nga fa joxe ñaata nga jukki pour def ko ci wàllu diine pour au moins ngay wan yàlla ni ko man lii saf na ma ñaar téeméer sax doo ko ca gis ñu ci bëri ci ñun. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni gis nga ñii fekkuma seen jamono waaye ana minhum bari'un wa hum minni bura'a man ñoom dañ nañ ci man amatuma relation ak waajur yi amatuma relation ak yi waajur ñoom itam amatuñ relation ak man bis bi nga xamee ni ci lay ramul nit ñi ñoom bokkuñ dama ne menace bi rek jar na tax nga dugali sa doom. alquran kaddu yàlla la yow na nga gaa déglu kaddu yëpp kaddu RFM kaddu TV nangam kaddu TFM kaddu Walfajri kaddu mbootaay gi kaddu président bi kaddu gu ñëw kaddu ki lay tagg ci ngéntale kaddu ki nga xam ne moo lay jey yooyu yëpp na nga ko déglu waaye suñu ekkatee kaddu yàlla nga fëggatu jóg dem sa yoon. kaddu yàlla te hiyal kalimatul ulya yàlla nee na kaddu gi nga xam ne moo féete yëpp kaw ñu war koo jàng war koo déglu war koo jëfe nee na sama kaddu la wa kalimatullahi hiyal ulya waaye ñu jël kalimatu yàlla def ko suuf laa kaddu yàlla moo gën a suufi ci biir jamono. soo nee salaamaaleykum ñu xajal la soo nee yàlla nee na ñu xajal la soo nee yonent bi nee na ñu xajal la soo jàngee alxuraan ñu xajal la waaye leneen loo ekkati ba ñu toog déglu la tey match bi ñu déglu reportage la su fekkee politique bi la ñu déglu commentaire yi su fekkee journal la ñu jël ba mu des kaddu yàlla sooy ekkati rek ñu xajal la loolu danger la te Sénégal gi xam naa ni su fi yàlla wàccoon tey dañ naan du waa Sénégal ndax li sama wax ko damay gis ne sëriñ bi fi wàcc tey suñ ne woon tey xalifa Tidiane moo fi jullee si wala ñu ne woon xalifa Mouride moo fi jullee si wala ñu ne woon xalifa Tidiane Niassène moo fi jullee si wala xalifa Laayeen moo fi jullee si wala Jomaay moo fi jullee si wala Sonko moo fi jullee si wallaahi jumaa ji kenn du fi xej yow ñu ni la am na malaaka yoo xam ne yàlla moo leen yebal ñu ngi ci bunt bi di pointé soo dugg see dina la pointé nga am rendez-vous ca yàlla subhanahu wa taala su ëllëgee mu booleel si yent bi nga ne bugguma non amul problème bokk ci les retardataires loolu njuumte la su fekkoon yàlla gis nañ ko rek jumaa ji fees del waaye li ñu ko gisul moo tax gaañee nax ko sénégalais moom lu mu gisul yoonam nekk lu mu gis rek la faale su yàlla ne woon cëpp tey seen gànjaay yi fi lañu jullee si waaye comme que gisuñ ko faale wuñ ko kon loolu nag du sérieux kon ñu bàyyi xel ni àddina bi lii nga xam ni moom la ñuy dund àddina bi préparation la pour àllaaxira ñu wax ko mu leer gis nga àddina bi salle d'examen la ëllëg résultat yi dañuy génn nga admet war a dem àjjana nit ñi dañoo def objectif bi nga xam ne moom lañu visé mooy àddina fi mu nekk ni su concours ñëwee mu ne suma doom admet na douane nga ne alhamdulilah yaa ngi commencé séntu mu defaraat kër gi yaa ngi séntu mu jox la oto maa ngi séntu mu commencé la xottil ay kii kontaan nga parce que admet na douane admet na policier admet na fonction publique admet na ngay kontaan di bakku di dal sa yoon ci su échec àllaaxira mais loolu dañ ci war a taxaw gis nga loolu mu admet noonu benn temps bu tuuti la bi muy laata def concours bi am na 20 ans au minimum mu tegaat ci lan mu tegaat ci 40 ans kese dem retraite pare ci yow soo admet nag bu diina ji ba ñu génn si résultat nga dugg àjjana c'est éternel amatul limite mais ñaar yooyu boo ci war a daw yàlla subhanahu wa taala mooy wax ak ñun ci sóoratu
qasas verset 77 déglu leen yàlla subhanahu wa taala neen wabtaxi fii ma aataaka allaahu daaral axira wabtaxi fii ma aataaka allaahu daaral axira nee na mooy valeur yi nga am ci àddina bi yëpp ak moyen yëpp nee na xam nga lu tax ma facilité la ko pour nga war cee mën a liggéey pour àllaaxira suñ la réglé nga jàll ay liggéey la yooyu liggéey pour suñ la réglé ëllëg nga ñu dëgg ci loolu nga at nga dugg àjjana àjjana mooy lépp wabtaxi fii ma aataaka Allah daaral aaxira lii nga xam ne moom laa mbay sàkkoo ci réussiru àllaaxira nit ñi nag dañuy sàkkoo réussiru àddina ci àllaaxira perte àllaaxira pour gagner àddina te da nga war a perte àddina pour gagner àllaaxira waaye ñoom dañuy perte àllaaxira pour gagner àddina nuraqiu dunyaana bi tamziqi diinina wala diinuna yabqa wala ma nuraqa nee na suñ àddina dañuy bëgg mu rafet tax ñuy comp suñ diine di ko dabadaaxee àddina bi nee na dañuy dem ba yàgg diina ji du rafet aada bi du rafet yàlla subhanahu wa taala nee na wabtaxi fii ma aataaka allaahu daaral axira li ma la may def ko moyen bu lay tax a réussir àllaaxira wala tabxil fasada fil ard yàlla nee na fexeel ba bul bokk ci ñiy yàq mooy ñi nga xam ne nanguwuñ jàng diine topp seen bakkan ñooñu ay yàqkat lañ ñoom la ñu fekk ci soxna jàmbur yi ñoom la ñu fekk ci alalu jàmbur yi kenn mënatul jar ganaar kenn mënatul jar xar kenn mënatul jar béy kenn mënatul sori ndax sàcc ndax jikko yu yàqu lu ko waral parce que ji muñ déglu yàlla parce que jikko yu yàqu nañ wala tabxil fasada fil ard yàlla nee na bul bokk ci ñi nga xam ni seen xalaat yépp mooy luy yàq mooy luy yàq jikko yaa ngi ci musique ba luy yàq jikko yaa ngi ci sabar ga lu yàq jikko yaa ngi ci football ba lu yàq jikko yaa ngi ci basket ba li nga xam yaa ngi ci compétition foy yàlla subhanahu wa taala nee na bu ci bokk yow mi ni jullita bu ci bokk wala tabxil fasada fil ard yàlla nee na inna allaha la yuhibbul mufsidin ñi nga xam ne dañuy yàq xalaatu doomu aadama yi di yàq seen temps yàlla nee na maa leen bañ bugguma leen yàlla nañu yàlla musal ci yàlla bañ kon loolu kaddu yàlla la bu mu wax te suuratu Qasas verset 77 su fekkee ñëw nañ ci suuratu Luqmaan ñu del si waat ci moom parce que moom daa fonkoon doomam doon ko conseillé Luqmaan yàllaa ngi wax ci làmmiñu Luqmaan di nettali yonent bi ne ko lii la Luqmaan waxoon Luqmaan ni yaa bunayya innaha in taku misqaala habbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawat aw fi l ard yaati biha allahu inna allaha latifun xabir Luqmaan def ni doom ji gis nga fexeel ba bu ma ragal nga xam ne soo ma gisee bàyyi soo ma gisul def bu ragal sa yaay bu ragal sa maam bu ragal sa sëriñ ragalal yàlla loo def mi ngi ko teg bët te ma noté na ko te lépp lu mu noté àllaaxira dina la ko réglé déglu loolu mi ngoog mu ni doom ji li ngay wax lu mu tuuti tuuti yàlla noté na ko li ngay def li mu tuuti tuuti yàlla noté na ko te mi ngi lay surveiller te loolu ci la lay réglé ëllëg li yàlla ko wax surtout Luqmaan verset 16 yàlla subhanahu wa taala ni yaa bunayya innaha in taku misqaala habbatin yow sama ndoom lu toll ne pepp suuf soo ko defee dem nëbb ko ci benn montagne yaakaar ni kenn du ko gis wala nga sànni ko ci asamaan si wala suuf si nga fexe ba ëf ko ci mu naaw nga yaakaar ni réer na ñëpp moom di si yàlla nee na mi ngi ci teg bët te récupéré na ko te su ëllëgee dina la ko réglé mu ne inna allaha latifun xabir latif mooy koo xam ni mënoo ko teg bët ndax sewam xabir mooy koo xam ni dara mënu koo raw xabir mooy savant boo xam ni lépp la xam latif mooy koo xam ni kenn mënu koo teg bët ngelaw li kenn mënu koo teg bët te mbindeefu yàlla la masa yàlla kon ñu jeexal kon Luqmaan mi ngi ñëwaat naan doom ji balaa maa dem dinaa la dénk loo xam ni soo taqoog moom ëllëg di nga texe de
kontaan waaye gis nga soo ko négligé yàqu nga àddina ak àllaaxira te lii muy dénk doom ji manqué na ñu bëri ci ñun mu ni ko gis nga li ñu tuddee julli fexeel ba bu mu la raw moo xam julli juróom la moo xam julli jumaa la mu ni ko bu mu la raw de te bul am rek ci di julli na nga fexe ba bugg lu baax di ko doxe bañ lu bon di ko tere mu ni ko foo gis lu baax xam ne lii dafay avancer doomu aadama ci wàllu acte nee na jàppale ko ci mu dem ci wàllu wax nee na waxal waaye lépp loo xam ne lu ñaaw la nee na bul faale waaji ju wax ko ni ko li ngay def baaxul oo ko ba mu ñëw nga ni ko li ngay def nii baaxul Luqmaan ni sama doom ñett yii bàyyi ko xel fu julli jote jullil foo gisee lu baax encouragé ko foo gisee lu bon découragé ko lii yàlla subhanahu wa taala moo ko wax ci même saar bi ma waxoon Luqmaan ci même verset bi mu ne yaa bunayya aqimi salaata ngir yàlla ba la julli raw aqimi salaata ba la julli raw wa amur bil ma'rufi foo gis lu baax digle ko wanha anil munkar foo gis lu bon tere ko mi ngoog wasbir ala ma asaabak lu la dal fexeel ba bul joxañ nit neel yàlla la da nga dem ba yàgg sa xaalis jeex na neel yàlla fi mu nekk da nga feebar neel yàlla lu la dal neel yàlla nga noppalu soo bëggee di joxañ doomu adama da ngay sonn inna zalika min azmil umur nee na soo bëggee nekk nit ku digne nit ku active nee na lii ma wax ni jëfe ko kon alquran nga di ñu delloo siwaat di responsabiliser waajur yi ni leen ni ñu bëri ci ñun dañoo juum ñëw ci jàkka ji bàyyi sa doom ñëw ci jàkka ji bàyyi sa sët ñëw ci jàkka ji bàyyi sa jarbaat boo xam ne yow lañ ko dénk nga ñëw julli si jàggat julli si jàggat delluwaat bàyyi ko muy attaaya wala nga bàyyi ko muy nelaw wala nga bàyyi ko mu dem entraînement njuumte la yàlla subhanahu wa taala def ne na nga fexeel ba bul dugg safara waaye sa njaboot gi nga njaboote fexeel buñ dugg safara loolu rek lañ doon waxtaane tey kon lii mooy li nga xam ne mooy xutba bi kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax wa subhanallah wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi